dina récupérer. Merci beaucoup. Je pense que ça s'inscrit dans la continuité. Nous étions là d'abord il y a deux jours pour nous enquérir de la situation. Nous avions eu des échanges avec les responsables de la gare routière, les transporteurs et les chauffeurs. Et comme nous l'avions dit, nous leur avions demandé en tout cas de revenir à la normale en restaurant les tarifs habituels. Et ils avaient 24 heures en quelque sorte pour rétablir la situation. Comme on a noté une augmentation encore plus considérable même des tarifs, ils sont passés presque du simple au triple. Donc nous avions tout simplement coordonné avec nos collègues ministres de l'Intérieur, ministres des Forces armées, pour essayer en tout cas de contrôler les tarifs, mais aussi pour trouver même des conducteurs, comme vous le savez. Le directeur de Dakar Dem Dikk ici présent a mobilisé pratiquement toute sa flotte, plus d'une centaine de bus. Et donc il fallait trouver aussi des chauffeurs. Le ministre particulièrement des Forces armées nous a en tout cas dépanné avec plusieurs chauffeurs de l'armée et de la gendarmerie. Et que donc là, je pense que les populations sont en train d'être soulagées. Il y a des destinations vers toutes les régions et nous pensons que d'ici demain, avec le nombre de rotations, le nécessaire sera fait. Oui, il y a toujours les départs au niveau de Liberté 5 parce que Dakar Dem Dikk avait déjà démarré depuis 48 heures au niveau de Liberté 5. Il y a beaucoup de Sénégalais, de citoyens en tout cas, qui sont déjà chez eux grâce à Dakar Dem Dikk. Donc là, nous allons continuer jusqu'à demain, mais c'est une solution conjoncturelle. Aujourd'hui, nous travaillons d'arrache-pied en prélude des États généraux pour trouver des solutions durables, des solutions pérennes, de sorte que le transport sera organisé dans ce pays, les tarifs seront homologués et tout simplement les citoyens aussi seront en tout cas déchargés de certaines difficultés. Mais nous invitons aussi ces mêmes citoyens, nous les appelons à la responsabilité. Eux aussi, ils doivent en tout cas nous aider en venant massivement dans les gares routières qui sont homologuées et éviter les gares sauvages, mais aussi à ne pas accepter certains chantages. Nous comprenons que c'est difficile, mais si nous sommes en train de nous mouiller pour trouver des solutions, eux aussi, ils doivent nous aider. Donc nous les invitons à tous à regagner Beaux Maraîchers pour prendre les bus et aller tranquillement chez eux, célébrer avec leur famille. Alors, pardon, monsieur le ministre, donc, on a vu tout à l'heure quelques clients qui vous présentent les bus pour demander la destination vers Fouta et Thiès. Apparemment, on n'a pas vu les bus. On a toutes les destinations, sans exception. Donc, les bus, parce qu'il faut des départs. Les bus sont en train de, vous avez vu, il y a les noms des régions dans pratiquement toutes les girouettes.
Et comme vous le savez, c'est départ après départ. Mais le plus important, c'est que tout le Sénégal sera desservi par Dakar Dem Dikk. Il n'y a pas, c'est pas une question de région X ou Y. Donc, nous avons pris les mesures nécessaires pour, en tout cas, convoyer les citoyens vers toutes les destinations. Monsieur le ministre, ginnaaw bi nga àgg chauffeur bi pass tey jii ci gare des Beaux Maraîchers ban moo waral accident bi? waaw dañu jàpp ne rek li nga xam ne mooy suñu liggéey mooy fexe saa su nekk di dox ci yitte askan te comme bi ñu yëgee ne am na doxalin boo xam ne amoon na fii ci Beaux Maraîchers dañ fi ñëwoon waxtaan ak ñoom parce que jàpp nañ ne amul dara loo xam ne mën na justifier nga jël paas bi ful ko ñaar ba ñett comme ni ma ko waxee woon ak coxarte la ak ñàkk yërmande la waaye ak fuqale la du leneen moo tax nag bi ma waxtaanee ak responsable yi dama leen waxoon lu leer ne leen nag waxtaan leen ak seeni acteurs en toute responsabilité ngeen jël ay solution delloowaat paas bi fu mu nekkoon bu ngeen ko deful nag ñun état dinañ jël suñu responsabilité moo tax depuis hier avec la coopération et la collaboration des ministres de l'Intérieur et des Forces armées ñu ngi nekk di def le contrôle nécessaire pour que ñi ñu mën a respecter tarif yi contrôle yooyu moo tax chauffeurs yi si bëri gaare seeni oto wala génn dem bañ a yàpp moo tax ñun préparé woon nañ en backup Dakar Dem Dikk bi nga xam ne ça fait pratiquement 72 heures ñu mobiliser lépp lu mu am ci flotte lépp lu mu am ci chauffeur pour mën a constituer wu benn alternative même bu mateewul li ëpp ci sénégalais incha allah dinañ dem julli ji ci seen dëkk moo tax comme ni ngeen ko xamee ginnaaw Liberté 5 tey fii ci Beaux Maraîchers lu mat 100 départ dina fi am te dañuy def rotation bu ñu ñëwee dañuy demaat suba te am nañ yaakaar ne askan wi incha allahu rabbi dinañ mën a dem ci jàmm te paasu Dakar Dem Dikk sax pratiquement moo gën a yomb que tarif normal donc loolu mooy rôle état mais bu luy weesoo nag comme ni ñu ko waxee mbir mu ne këtt ne jonn la woon il fallait que ñu jël des mesures rapidement mais bu weesoo ci états généraux yi ñu jëm dinañu régler mbirum transport dinañu régler mbirum gare routière yi dinañu éliminer les gares sauvages te dinañu fexe ba transport bu ñu homologué prix yi amul màggal amul gàmmu amul leneen prix yi dañuy rester les mêmes incha allahu rabbi. waaw xam nga tamit ndimbal na ci fekk loxoy borom am na noo xam ne chauffeurs yi bu ñu koy doxalee xëy na du ma ne sax chauffeurs yi wala transporteurs yi la c'est parce que aussi léeg-léeg askan wi ñoo ñu dul yombal mbir mi waaw ndax dañuy jàpp ne bu ñuy bañee ñii nangu waaye li wér te wóor mooy bu askan wi yëpp maasoo ne ñun lii la ñuy fay dinañ yàpp kon nañu bàyyi gare sauvage yi ñëw Beaux Maraîchers di fi duggee may wax nag aussi te ni du ñëpp ko def parce que ñoom lii wane ne li ñuy def teguñu ko fenn ak coxorte la ak ñàkk yërmande la ci même Beaux Maraîchers bi am nay transporteurs yoo xam ne yokkuñu 15 boobu ba léegi ñu ngi daw kon ñoom nañu ñëw fii Beaux Maraîchers ñooñu ñi ngi fi yokk ci li nga xam ne Dakar Dem Dikk indi na ko may jaajëfal le directeur général Assane Mbengue ak mbooleem équipe am nga xam ne boobu 24 heures sur 24 dañuy fonctionner depuis pratiquement plus de 72 heures ñi ngi ci def lépp pour mën a convoyer nit ñi ñu dem kon askan woowu tamit nañu bàyyi gare sauvage de toute façon les forces de l'ordre déployé nañ leen pour que ñu alentours yi yëpp fuñ fa gis ñuy yàpp ñu éliminer ko ñëpp ñëw ci gare routière bi daal di dugg fii fay ay tarif normal dem julli si jàmm dikkaat. destination yëpp am région 14 régions yëpp dañuy desservi dinañ dem ba Karang ñi dem Karang xam ngeen ne Gambie lañ jëm mais li am solo mooy sénégalais yi nañu génn Dakar dem julli ji bu luy weesoo nag incha allah ñi toog waxtaanee mbirum transport bi waxtaanee mbirum tarif yi parce que tarif yi tamit dépendrewul ci transport ci ministère du commerce la dépendre dinañ leen woo ñu waxtaan seeg ñoom ñu fixer tarif yi wax homologué tarif yi lépp ñu def ko ak les acteurs yi nga xam ne nangu nañoo ñëw toog waxtaan ak ñun su ko defee ñu régler problème bi définitivement. Merci beaucoup. Non, pas pour lui. Je voulais juste un message à l'endroit des Sénégalais pour la jeunesse. Waaw. Bismillah. C'est pour qui ça?
déedéet si en wolof. d'accord y a pas de souci mën nañu anglais tamit. non en fait moom message tabaski lay wut quoi. donc waa bismillah ah dañuy ñaanal sénégalais yëpp rek ci tabaski jàmm di ñaanal sénégalais yi nekk fii ak sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ca bitim réew rawatina ca makkatal mukarram tey di bésub Arafat ñi ñaan yàlla mu nangul leen seen aj te ñaan ñi fay ñaan yëpp jëmale ko ci réew mi ci adduna bi yàlla nangu ko ñu dellu siwaat ci jàmm ak salaam di ñaanal tamit koo xam ne wax dëgg yàlla bu Sénégal ràññee la woon te xeexal askan wi te yàlla moom ko tey ci bés bu Arafat li muy doyen Mademba Sock waaye di ñaan rek ñii nga xam ne ñëpp ñu ngi fëx ngir dellu seen ay dëkk ñu mën a dem yegg si jàmm ak salaam di woo chauffeur yëpp nag nañu daw ndànk yegg si jàmm nit ñi mën a tabaski ci jàmm dellu si waat ñay toog te xëy na feek yeneen i tabaski nit ñi duñ ñëw Dakar bay dellu ndax dinañ fexe ba suqali gox yi bañ toog foofa di fa dund di fa am seen teranga di fa tabaske coono yi mën a wàññeeku kon daal ñi ngi ñaanal sénégalais yëpp tabaski jàmm ak salaam jërë ngeen jëf